محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله الذي أمات وهو حي كندنا قد مات. الحمد لله الذي أمات وهو حي كندنا قد مات. ثم صلاته على من فات كل الورى تولنا إن مات. وبعد موسى دل سمت يالا julli ci Mustafa Muhammad yilla mboolem murid yi maa ngi leen di martial sant yongub murid yi sayidul rijal sayxu suyooxi sayidul muxtaari moo bi muy dem sëñ Mouhamadou Lamine Diop daa nga ne moom la àndal ak ku ñuy wax sëñ Man Ndiaye Diop sëriñ Mouhamadou Ndiaye Diop bokkoon na ci ñi mu àndaloon. sëriñ Man Ndiaye Diop bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom la maam Cheikh Anta àndaloon ngir mën a dem fekki sëriñ Touba si Ahmadou Bamba foofu nga xam ne mooy foofu ci Gabon. wax na ni ab diir la fa nekk rek moom maam Cheikh Anta Mbacké sëriñ bi daal di koy yeewi. wax na ni keroog bi nga xamee ne maam Cheikh Anta mi ngi ñëw sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo déclaré sëriñ Touba ne ko sa gan gi ñuy wax Sidi Al Muxtaar mi ngi ñëw. maam Cheikh Anta nee na moom bi muy dem pour fekk sëriñ bi fi mu nekk nii lay def di lëñbët ñax yi ngir mën a àgg sëriñ bi ne te loolu moom xam naa ci dara ndax dem naa ba foofu 2 mètres donc soo ko doon daalanteeg nit ki doo ko mën a gis ngir ñax mu bari ak forêt bu bari. maam Cheikh Anta kon dem na foofu fekk fa sëriñ bi moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yaa fi demoon Conakry ki Congo fekk fa sëriñ Touba ne leen ma gongo nekk dafa ab diir ba sëriñ bi yeewi ko. sëriñ bi yeewu ko ne ko mën ngaa delluwaat ca réew ma ay fan yu néew dinaa ñibbisi. maam Cheikh Anta bi mu ñibbisee tamit ñëw Daaru Salaam toog fa ba ni sëriñ bi waree ñibbisi tamit ñu demoon fii nga xam ne mooy pooru Ndakaaru doon teertu ci sëriñ bi sëriñ bi ñëw ba agsi ci port bi gars yi wax na ni bato bi taxaw na lu yàgg gisuñu sëriñ bi wàcc ñi jàpp ni sëriñ bi ñëw na ñi jàpp ne sëriñ bi ñëwut ñi jàpp ne sëriñ bi àndaale na bakkan ñi jàpp ne sëriñ bi àndaale wu ko waaye nit ñi di toqantal ñi di lu waay xam def ba ni ab tubaab wàccee sol benn simis sol benn casquette ak benn kilote daal di wàcc daal ne wóy la Cheikh Anta ñu ne maam Cheikh Anta kay wuyu wax na ni keroog maam Cheikh Anta dafa tiit ba tërëf na ñaari yoon laataa muy yéeg ci bato bi dafa mujj bi muy yéeg ci bato bi nii la mujjoon di yéege waaye ndeysaan bi mu duggee rek jàkkaarloo sëriñ bi dafa raam ba àgg ci moom daal di maam Cheikh Anta daal di bég lool ndeysaan kon nag lool sëriñ bi daan ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko Jaloore borom a koy nettalil boppam wax naa ni bisu keroog ci la sëriñ bi ubbi kaamil bi mu yoroon daal di yem ci wallahu yadoo ila Daaru Salaam xam ni kon mission bii kat fi mu war a wàcc ay gaalam mooy ci dëkk bee nga xam ne moom la njëkkoon a sanc muy Daaru Salaam te mu rafaatale woon ko rakkam ji nga xam ni mooy maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak gaawaan. ginnaaw bi ci la maam Cheikh Anta daal di jot ndigal nag ci sëriñ bi ne ko demal nga toog Daaru Salaam fépp foo xam ne dégg nga ma fa na nga xam ni dama fa jaar escale fa waaye lu mu yàgg-yàgg ci dëkk boobu laa jëm si muy Daaru Salaam. wax na ni loolu mi ngi yemoo woon ak le 11 novembre 1902 yemoo woon ak juróom-ñeenti fan ci weeru Saxbaan. bi yàlla defee loolu maam Cheikh Anta jugee Ndakaaru daal di dellusiwaat Daaru Salaam nag ci la commencé dégg naa ci jamono jooju parfum yi mu daan jëfandikoo parfum yooyu ci jamono ji bu ñu ko doon jël ay xaalis bu bari la di ko pomper Daaru Salaam ak di taal ay cuuraay ak di jël ay sëri rabal di ko wodde garab yi ñun xam nañ ci dara ndax woddu garab moom cosaanul Daaru Salaam la wut ay tapis rouge daan ko lal lépp ñaari weer ak fukki fan ak benn maam Cheikh Anta wuy di waajal magam ji nga xam ne nee na ko foo ma dégg xamal ne dama faa jaar waaye Daaru Salaam laa jëm si cofeel googu tax muy wut ay àndam di taal ay cuuraay ak di taal di dóor ay parfum ak di woddu garab yi macha allah ngir dëkk bi mën a taaru loolu nag cofeel bu mu am ci sëriñ bi tax na moo ko mën a may loolu sëriñ bi daal di jugee Ndakaaru juróom-ñeenti fan ci weeru Saxbaan fukki fan ak benn ci weeru mois de novembre 1902 daal di dem Ndar
bi mu demee Ndar ci la yónni ku ñuy wax Cheikh Issa Dieng Daarul Marnaan ne ko soo demee na nga wool Cheikh Ibrahima Faty te nee ko fii ñëw na àndaale ak ñenn ci fere yi. wax na ni Cheikh Issa Dieng bi mu ñëwee woo si Cheikh Ibrahima Faty fii nga xam ne mooy Daarul Marnaan keroog bi maam Thierno di dem sëriñ Amar Fall Mbacke moom la àndaloon. sëñ Amar Fall Mbacke taaw la ci ki nga xam ne mooy sëñ Mbacke Kajoor seen doomi baay la ndax sëñ Amar Fall Mbacke moomu sëñ Mbacke Kajoor moo ko jëloon jëbbal ko Serigne Touba te Serigne Touba bi muy dem ci géej gi mook Serigne Omar Mbacke Gelongal Serigne bi daf leen a jël dénk leen kii nga xam ne mooy borom Daarul Moxti ne leen bu nu xiif ne maam Thierno ñaar ñi bu nu xiif te bu nu mar te bu nu rafle. wax na ni bool bi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Faty daan jëfandikoo moom la leen daan jox ba nu jëfandiku ba pare bu desee moom mu dog cee jëfandiku ngir dénkaane loo xam ne Serigne Touba dénkoon na ko ñaari jëm yooyu. wax na ni keroog bi nga xamee ne Serigne bi mi ngi dar wooru borom daaru mi ngi yemoo woon ak le 17 novembre 1902 dëppoo ak fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan mooy màggalu Daarul Muxti gi nga xam ne moom la ñuy wëy di ko màggal. waaye màggalu Daarul Muxti cosaan la nekkutoon fukki fan ak juróom ci Saxbaan ndax màggal nañ ko fukki at ak benn yoo xam ne ñu ngi koy fàttaliku génn àdduna Cheikh Ibrahima Faty borom Daarul Muxti. waaye ginnaaw bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Fallou moo ko sensé wax sëñ Modou Awa Balla ne ko bisum mbégte kenn du ko weccee ak bisum naqar. màggalu Daarul Muxti noonu ko sensé yóbbu ko ci bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba doon jàkkaarloo Cheikh Ibrahima Faty ginnaaw bu mu jógee ci tukku géej gi foofu ci Ndar. kon mi ngi noonu talaata la tombeloon fukki fan ak juróom ci Saxbaan yemoo ak le 17 novembre 1902. Serigne Touba nekk Ndar bi mu jógee Ndar jaar Louga loo Mbari jàmm Cissé Sanusi googu sax wax na ni fa la woore weeru koor gi ba weeru koor gi jeex. bi mu wooree weeru koor gi ba weeru koor gi jeex ci la fa jógee daal di nag jawal si nag ci dëkk bi nga xam ni mooy Daaru Salaam. bi mu ñëwee balaa mu doon ñëw Daaru Salaam nag jaar na ci ku ñuy wax Serigne Mbacke Mané ci dëkk bu ñuy wax Kër Mandoumbe foofu la jaar war fasu ngelamu woowu doomu bàyyi bii di magam di Serigne Mbacke Mané moom moo ko moom la war. moo tax sëñ Moussa Kane xaaral ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee bawoo Konaakiri ci ama sagesi ñaar fukki fan ca weeru koriwa la war fasu ngelamu di fasu magam Mbacke Mané daal di ànd ak fere ya ca guddi ga la ne jaas fanaani Daaru Salaam ci kër borom Gaawar. kon ci dimanche boobu ci la Serigne Touba si Ahmadou Bamba jóge ci dëkk boobu nga xam ne mooy Kër Mandoumbe ci magam bu doomu bàyyam boobu di Serigne Mbacke Mané war fasu ngelamu ànd ak taalibe yi nga xam ne ñoom la war àndal ca guddi dimanche boobu nag ci la Serigne Touba si Ahmadou Bamba jóge foofu dem fanaani nag ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Daaru Salaam. kon Serigne bi balaa muy ñëw Daaru Salaam def na ci réew mi ñaari weer ak fukki fan ak benn doog a ñëw Daaru Salaam ndax boo jëlee juróom-ñeenti fan ci weeru Saxbaan ba ñaar fukki fan ci weeru Korité ñaar fukki fan la ak ñaari weer la ak fukki fan ak benn ñaari weer ak fukki fan ak benn def na ko ci réew mi doog a ñëw dëkk bii di Daaru Salaam. loolu mi ngi yemoo woon ak le 21 janvier ci atum 1903 ci lañ amal ngan gi ci la njëkk a amal ngan gi nga xam ne ci la Serigne Touba ñëwoon ci dëkk bi nga xam ni mooy Daaru Salaam. kon ngan googu mooy li nga xam ne kon moo sabab màggal gi nga xam ne tey moom la ñuy waajal ñu jëm ci alxames bi ñu jëm incha allah ñu koy fas yéene di fàttaliku ci dikk gi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ñëwoon na ko ci dëkk bu sell bii nga xam ne mooy Daaru Salaam. ngan nga nag lépp loo xalaat rek sëñ Gaawaan daana ko def wax na ni bis bi yàlla sàkk fukki nag ak juróom la Seex Anta daan ren bi ànd fukki bëy ak genn giléem diiru juróom-ñetti fan. kon ngan nga xaalis bu bëree bëri la ci maam Seex Anta Mbàkke def ndax ci jamono jooju
nit ñi namoon nañ sëriñ bi namu goo xam ne fu nekk la nit daan jóge daan ñëw ci dëkk boobu di Daaru Salaam ngir mën a feddali seen jaayante ak seen pas-pas ak seen wóllëre woo xam ne doxoon na ci seen diggante ak sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. kon sëriñ bi mu fa ñëwee def na fa juróom-ñetti fan yoo xam ne bis bu yàlla sàkk maam Cheikh Anta Mbacke dina rey fukki nag ak juróom boole ci fukki bëy ak genn giléem ak mboolem loo xam ne rëbboon na ko nag ci àll bi ngir bégale ko ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon ci bis boobu ngir delloo njukkal ki nga xam ne maam Cheikh Anta Mbacke doon na ko delloo njukkal magam du baax ji nga xam ne mooy Cheikh naa Cheikh Ahmadul Habib. sëriñ bi def na fa ñaar fukki fan def na fa juróom-ñett fan ak ñaar fan ak juróom-ñett ci ñaar fukki faneel ba ak juróom-ñett nag ci la fa jógewaat daal di ñëwaat nag ci dëkk bi nga xam ne mooy Daarul Marnaan ñëw fekk si fa nag magam di nga xam ne moom la dénkoon yoon wi di Cheikh Ibrahima Faty Mbacke borom Daaru Muxti. bi mu ñëwee foofu def na fa ab diir laataa muy delluwaat fii nga xam ne nag moo di Mauritanie ndax sëriñ bi mu ñëwee foofu nga xam ne mooy Daaru Marnaan kërug Daaru Marnaan bi dafa lakkoon. bi mu lakkee mu joxoon ndigal sëñ Mandoumbe ak ñenn ca mag ñi ngir ñu defaraat kër gi daal di waxoon maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibrahima Fall ngir li nga xam ne moom la ñu war a defaat ci biir kër gi nag ñu dem wuti ko. ci la maam Cheikh Anta ànd ak Cheikh Ibrahima Fall daal di dem fi nga xam ne mooy Ndar jëndi woon fa ay lal bi ñu fa jëndee ay lal nag war koo indi ci këru Daaru Marnaan bi ci am na bi ñëwee ba ci benn dëkk bu ñuy wax Ngongo foofu la ñu toog doon dallu moom sëñ Gaawaan ak Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy dallu nag ci la ku ni pël bu ñuy wax Demba Ngëri daal di ñëw lamb tànku lal bi daal di koy daj ci la daal di dem ca gouverneur daal na ko sëñ Touba mi ngi lay déclarer guerre. bi loolu amee ñoom ñu defaat benn rassemblement daal di ñëwaat ci këru Daaru Marnaan gi ngir ñëw xool si ndax pël bi boobu di Demba Ngëri li mu leen wax dëgg la wala du dëgg. ci lañu sunu maam Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf jëloon mantoom ba daal di koy tayle daal nga sëñ Touba mii ngeen di wax ni day déclarer guerre kii de déclaré wul guerre kenn ndax kii lu dul yàlla ak yonenteem ñoru ko ba tax mu jël mantoom boobu daal di koy tayle daal na su ngeen fa demee ba gis fa lenn loo xam ne luy firndeel ni sëñ Touba day déclarer guerre su boobaa sama nguur gi dinaa ko jël ma delloo leen ko mais mantoom boobu nga xam ne moom la Buur Siin Kumba Ndoofeen tayle woon te booba Buur Siin Kumba Ndoofeen tedd la ndax booba jébbaloogul doonagul ci tam ab jullit waxuma laa sax nag muy doon ab murit waaye jaayante googu ak pas-pas boobu ak risque boobu mu jëloon tax na tey lépp loo xam ne nit ku baax dina ko am moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bàjjal na ko ki nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf sëriñ bi ginnaaw bi ci lañ ko jëlewaat foofu kon daal di koy yóbbu Ndar bi mu jógee Ndar mu jaar Dagana bi mu jógee Dagana ci lañ ko exilé daal di koy yóbbuwaat Mauritanie ndax booba ñoom danoo jàpp ni buñ ko yóbboo ci nit ñu weex ñi kon ñoom dinañ dem ba am jeexital ci moom comme kii nit ku ñuul la nit ku weex gi ci la ñuy gën a jox cër ci nit ku ñuul ki waaye bi mu demee ka mu fekki woon di Cheikh Sidiya Baba te ñoom xamuñu ne Cheikh Sidiya Baba wala réew waajuru Serigne Touba la ndax sëñ Mor Anta Sali Mbacke tudde na Cheikh Sidiya Baba doom muy Serigne Cheikh Absa Mbacke Serigne Cheikh Absa Mbacke moomu Serigne Mor Anta Sali Cheikh Sidiya Baba naaru gànnaar boobu la ko tuddee wax na ni itam diir boobu Maam Cheikh Anta mi ngi wéy tamit di toog ci dëkkam bi nga xam ne mooy Daaru Salaam waaye teewul daana jóge Daaru Salaam di dem foofu ci Sarsara ca Xoma daan fa fekk sëriñ bi di ko yóbbul addiyam di ko yóbbul ay xéewal ba di sëriñ bi jógee waatee Mauritanie ñëwaat fi nga xam ne mooy Thièyène Jolof jóge Thièyène Jolof Njaareem jóge bi mu ñëwee Njaareem nag Maam Cheikh Anta it daana jógee Daaru Salaam daan fekk sëriñ bi foofu ci Njaareem bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi Njaareem sëñ Gaawaan mujjoon na sax am na foofu ay kër ndax am na quartier bu ñuy wax quartier Cheikh Anta amoon na quartier bu ñuy wax Paris foofu it Maam Cheikh Anta kër gu rafet la fa amoon ci jamono jooju ba taxoon mu tudde woon ko Paris ba ni sëñ bi làqoo jógee Njaareem ñibbisi Touba bi mu jógee Njaareem ñibbisi Touba teewut Maam Cheikh Anta wéy yokk pas-pasam ci doomam ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye ku nekk xam na ni Serigne Touba
diir muy dund ku amoon yéene aji Makka la ku amoon yéene dem Makka la waaye comme moom résidence surveillée la nekkoon amutoon possibilité pour mën a aji Makka waaye 1927 bi mu génnee àdduna sëriñ bu mag bi waxoon na ni ca déwén sa maanaam 1928 waxoon na sëñ Mbàkke Buso na ko déwén war nañoo ànd pour siyaare ji njool Makka alayhi salaatu wasalaam yàlla def maam Cheikh Anta nag am yéene mottaleel magam ju baax jooju ngir ajale ko fële nga xam ne mooy Makkatal Mukarram maam Cheikh Anta délégation boobu mi ngi ci àndoon ak sëriñ Mbàkke Buso sëriñ Ibrahima Dia alxaaji Fallu Mbàkke sëriñ Moulay Buso sëriñ Mayoro Fall sëriñ alxaaji Takko Mbàkke sëriñ Modou Ndiaye Diop ñooñu la àndaloon ci délégation boobu nga xam ne ñoo ajali woon Makka ki nga xam ne mooy sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul foofu nga xam ne mooy ca Makkatal Mukarram bi yàlla defee maam Cheikh Anta suñ borom dogal ñu dem Makka nag ba ñëw ba delsiwaat ci réew mi yàlla dafa def bi mu ñëwee mu ñëwoon nag doon def ab tournée bi muy def ab tournée ba dem ci dëkkam bu ni fu ñuy wax Bambalu googu maam Cheikh Anta amoon na fa kër ndax sëñ Gaawaan moom daa bëri woon kër amoon na Bambalu kër amoon na dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen kër amoon na Ndakaaru kër amoon na Tiwaawan kër amoon na Pire amoon na fa kër Gaawaan amoon na fa kër Mbàkke Bawal it amoon na fa kër mooy maam Cheikh Anta waaye 1928 nag bi mu ñëwee fekk foofu it di taxaw fi tuuti ndax bokk na ci sabab yi nga xam ne moom tax nañu exilé ko ndax maam Cheikh Anta ak amul xaalis am yi nga xam ne suñu borom dogaloon na mu amoon ko wàllum koom-koom tax na ñu bari jàpp ni jaarut ci ay jafe-jafe waaye maam Cheikh Anta ku jaar ci ay jafe-jafe la ay natt yu métt ci la jaar ndax sëñ Musaa Ka nee na nattoo di kerkeraani xawlu yaa ku weddi laajal xayrul anbiyaa nattoo jullit day yokk ay maqaama baa muy sippi ay ñaawteef keroog bisub xiyaama te la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf natt loon koy xayma te bala kaa jëf ba waaye waa am na nu mu ko wayee woon sax te bala kaa jëf te bala laa kii ba jox la yóbbu nga muñ nattoom ba waaw nga muñ nattoom ba jaar ca tànki mbër ya kon natt boobu nekkoon na natt bu difficile ci moom ndax keroog bi mu fekkee sëriñ bi Gabon sëñ Touba xamaloon na ko ni yow Sidil Muxtaar liggéey bi des na waaye na nga xam ni liggéey bi yow yaa koy mottali 1928 boobu nag daa fekkoon kii nga xam ne mooy Blaise Diagne doon dem élection ak kii nga xam ne mooy Ngalandou Diouf muy élection député année 1928 maam Cheikh Anta nag bi muy dem Makka dafa jëloon alalam dénkaane ko comme jamono boobu comme banque amut da nga daan jël sa alal di ko dénkaane ci bitigi naar yi ak ñi nga xam ne wóolu nga leen bi mu jëlee alalam dénk ko ku ñuy wax ab jarbaatam Serigne Mor Faati Touré doomi soxna Faati Mbàkke la moom maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay bi mu ko dénkee alal jooju Ngalandou Diouf bëgg a dem élection mais amutoon xaalis bu mu demee élection léegi nag ci la ñëw ci sëñ Mor Faati Touré moomu daan ne ko maam Cheikh Anta nee na soo demee béréb sàngam 200000 mi ngi foofu nee na nga jox ma ko sëñ Mor Faati Touré dem foofu fekk fa 200000 jël 200000 yooyu daal di koy jox Ngalandou Diouf Ngalandou ci 200000 yooyu ci la demee élection li mu demee élection Blaise Diagne daal di koy gagné kon bi maam Cheikh Anta ñibbisee nag jëlee Blaise Diagne doon def audit ngir bëgg a xam maam Cheikh Anta mii maanaam Blaise Diagne mi xaalis bi nga xam ne moom la yoroon doon ci demee moom élection ana moom fan la ko jëlee ci lay gëstu di gëstu ba xam ni xaalis bi Ngalandou dem élection ak Blaise Ngalandou mi ngi ko jëlee woon ci kii nga xam ne mooy maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam kon loolu bokk na ci mere moo xam ne Blaise mere woon na ko kii nga xam ne mooy maam Cheikh Anta waaye bi mu jugee Màkka itam bokk na ci li taxoon mu gënoon ko mere it mooy bi mu jugee Màkka dafa doon def ab tournée ci réew mi ngir jamono booba nit ñi gis ku dem Màkka yombul léegi moom comme moom dem na Màkka ba ñëw léegi nag day wër ci réew mi su ko defee ñi nga xam ne mosunoo gis ku dem Màkka suñu ñëwee ñu mën a barkeelu ci moom ci lay ñëw di wër
di wër Sénégal ba dem ci dëkk boobu ñuy wax Bambulu nekk ci wetu Sokone bi mu nee ba Bambulu nag foofu waa Gambie yëg ni rakki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Khadim moom kat mi ngi ci seen tund wi te ñoom amuñu chance bu mas a gis kilifa diine gu mel noonu léegi faawu ñu dem sàkku ci moom ngir mu ñëw jàll si foofu nga xam ne mooy Gambie su ko defee ñu mën a am chance siyaare kenn ku bokk ci njabootu Serigne Touba. maam Cheikh Anta daal di leen koy nangul daal di jóge Bambulu jéggi frontière daal di dugg foofu nga xam ne moo di Gambie. bi mu demee Gambie wax na ni même seen gouverneur bi dalal na ko am na ñu ne invité na ko ab añ am ñu ne ak cendal la waaye ak lu mën a xew ñoom ñaar daje nañ. léegi nag bi nga xamee ne jóge na foofu daal di àndaale ay xéewal léegi nag Blaise Diagne daal di wëlbatiku ñu daal di koy dóor convocation moom rakki Serigne Touba ji nga xam ne mooy maam Cheikh Anta. bokk na ci lan koy toppee mooy xaalis bi nga xam ne yow maam Cheikh Anta Mbacké yaa ko jox Ngalandou Diouf ngir mu daaneel sama nguur ndax yaa ko jox Ngalandou Diouf ngir mu dem ak man élection ngir daaneel ma. beneen bi mooy lan moo tax nga jégg frontière te amoo autorisation beneen bi lan moo tax ngay dugg ci réew mi dafi duggale li nga xam ne moo di fraude. loolu nag li muy firndeel mooy nguur daal saa su la bëggee daaneel fala budda noo mën a def mu daaneel la. loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon toppee maam Cheikh Anta. maam Cheikh Anta nag ginnaaw bu mu defee tournéem yooyu ba pare ci la daal di ñibbisi nag ci dëkkam bi di Daaru Salaam waaye nekkoon ci këram gi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. tee nañ ko njaareem juróom-ñetti fan bi ñu ko téye juróom-ñetti fan njaareem doon ko faa jële yóbbu ko Ndar bi ñu ko yóbboo Ndar téye nañ ko fa 8 mois juróom-ñetti weer lañ ko téye Ndar dog koo atte. keroog bi ñu koy atte wax na ni gouverneur bi dafa wax ni 10 ans lañ ko war a tëj moom maam Cheikh Anta 10 ans lañ ko war a tëj. keroog dégg na maam Cheikh Anta dafa reetaan daan ne baadu ñii dañuy bëgg a am baatin xanaa ñoom xamuñu ne man fukki at moo ma dese ci kaw suuf baadu ñoom dañuy bëgg a am baatin ndax man fukki at kese moo ma dese ci kaw suuf. fi leen ko jëlee foofu nag daal di taamu ne kon moom dañu koy exilé buñ fan lañ koy exilé ñu ne Mali fan lañ koy yóbbu ñu ne Ségou ci lañ ko jëlee Sénégal daal di koy yóbbu Ségou. bi nga koy yóbbu Ségou it sàkku woon nañ ci moom ci ak njabootam ku ko neex mu yóbbaale ci la yóbbaale soxnaam su yi nga xam ne mooy waajuru soxna Daba Mbacke ak Serigne Moustapha Ceytu Mbacke. soxna Daba moom mu ñuy wax soxna Daba Ségou naam sax moom ganewul àdduna Ségou waaye li mu nekkoon Ségou moo tax ñu naan ko wax naan ko soxna Daba Ségou. maam Cheikh Anta nekk na foofu ci Ségou lu tolloo ñeenti at ci la Ngalandou Diouf daal di demaat ak élection ki nga xam ne mooy Blaise Diagne Ngalandou Diouf daal di koy gagné. bi ko Ngalandou gagné daal di jëlaat procès bi yóbbuwaat ko en cours bi nu demee ci lañ attewaat maam Cheikh Anta ci la maam Cheikh Anta daal di peine bi mu waroon a tëdd muy 10 ans nag ci lañ ko arrêté 5 ans yi rek la tëdd daal di ñibbisi fi nga xam ne nag mooy Sénégal. bi mu ñibbisee daanaka alalam ju bari sax ci jamono jooju ci la yàqu moom maam Cheikh Anta. bi mu ñibbisee nag ñibbisiwaat ci dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Salaam. kon ñu fàttali leen ni màggalu Daaru Salaam kon toog nañ ab diir boo xam ne kenn màggaloo ko ndax 1903 bi ko maam Cheikh Anta màggalee ba 1939 kenn màggalu Daaru Salaam ndax daanaka jamono yëpp kenn amutoon jot ndax diir boobu sëriñ bi mi ngi ci ay jafe-jafe même bi sëriñ bi làqoo sëñ Gaawaan mi ngi ci ay jafe-jafe kon jamono boobu kenn màggalu Daaru Salaam diiru 36 ans yoo xam ne kenn amalut màggalu Daaru Salaam ba ni mu ñibbisee ba 1940 ci la maam Cheikh Anta Mbacké doo ko wootewaat màggal gii nga xam ne nag mooy màggalu Daaru Salaam. bi mu wootee màggalu Daaru Salaam 1940 nag 1941 bi daa fekk susu mu nekk ci tawat kon 1941 kenn màggalu Daaru Salaam ndax jamono boobu daa fekk sëñ Gaawaan nekk ci tawat kon kenn màggalu ko kenn màggal googu ci jamono ji en 1941 ba 1942 jàpp 43 ci diggante boobu ci lañ commencé waat nag di wootee màggalu Daaru Salaam. waaye màggalu Daaru Salaam tamit ñu xam ni cosaan li nekkutoon ñaar fukki fan ci weeru diggi tabaski ci ñaar fukki fan
ci weeru korité ci la nekkoon ndax ñaar fukki fan ci weeru korité ci la Serigne Touba ñëwoon ci dëkk bii di Daaru Salaam ngir gana si rakkam ju baax ji nga xam ne mooy maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. waaye comme moom bi mu fi nekkee bi mu ko woote waatee ci ñaar fanu digg ci la ko woote woon moo tax ca déwén say wax nañ ni sax sikki saaka ci ne ndax dañ koy yóbbu ci ñaar fukki fan yu korite ga wala dañ koy bàyyi ci ñaar fukki fan yu digg yi nga xam ne ci la ko sëñ Gaawaan doon amal ci genn màggal googu moo ko amalaat ci ginnaaw boo xamee ni jóge na ci nattam boobu nga xam ne mooy ségu. kon 1941 kenn màggalu ko 1941 boobu nag foofu sax xam naa ni fi la ñuy yëkkate sunu jotaay ba jëmmi jamono 1941 ndax Maam Cheikh Anta ci la génn àdduna ci la ab liggéeyam mat mboolem lu mu diggaale woon ak boroomam mboolem lu mu diggaale woon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam bisub keroog boobu ci la rakk Serigne Touba ji matal ab liggéeyam ci bis boobu ci la Maam Cheikh Anta wuy ji boroomam loolu mi ngi yemoo woon ñaari fan ci weeru tamxarit atum 1360 dëppoo ak jeudi le 30 janvier en 1941 ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala sunu borom fayal nu Cheikh Sidil Muxtaar sunu borom fayal nu mboolem koo xam ne àndoon na ak moom ci liggéey boobu nga xam ne moom la doon liggéeyee njool Makka alayhi salaatu wasalaam. xam naa mbokk yi foofu la ñuy yëkkatee sunu kaddu di jaajëfal mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel fii ci seen site internet bii di wuyoo Daaru Bakhoum TV ngeen ci doon ànd ak Serigne Fallou Ndiaye ndongal Daaru Bakhoum di jégalu bu baax nag ci kaddu yi lépp loo xam ne rek dëng na ci ñu xam ne sunu matadi la waaye sunu yéene moo nekkoon kaddu yëpp tege ci siraatal mustaqim lépp loo xam ne jub na ci nan ci sant yàlla sunu borom lépp lu ci dëng rek ñu xam ne sunu matadi la di siyaar di ndokkeel njabootu sëñ Mor Fass Bakhoum bi yëpp di ñaan màggal bi nga xam ne moom la ñu dëgmal yàlla nañ ci àgg suñu borom defal na ci tawfeex lépp luñ ci yéene yàlla na yàlla sama borom defal na ci lu kaw suñu njort di wax ne suñu télévision bi tamit ñoo ngi sàkku ci mbokk taalibe bi yëpp na ci ñëpp jàpp incha allahu dinañu ànd ak yéen ci mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul lépp loo xam ne luñ ci xam la dinañ ñëw fii baaxante ko ak yéen lépp loo xam ne yéen dina jar ñuy jëkkati suñu tànk ngir dem ba ci béréb boobu des na ko def moo xam fu mu mën a doon ci biir réew mi danañu fa dem ak yéen ngir fas yéene leen a dëkkal jaar-jaar yi sëriñ bi waaye jaar-jaar yi mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ndax Serigne Touba moom jëmm la joo xam ne mboolem lu mu waroon def na ko mboolem lu mu waroon jëf na ko waaye tey nag ñu jëloon kenn ci ay rakam kenn ci ak njabootam di Maam Cheikh Anta di jàmbaar yoo xam ne lu nekk rek moo ko njëkk a def waaw lu nekk moo ko njëkk a def ci yoon yi lu nekk moo ko njëkk a am waaw moo njëkk a am ngërëm moo njëkk a jébbul moo njëkk a am dëkku boppam moo njëkk a aj Makka lu jugee Makka ñëw ci barabu sëriñ bi muy pavillon bi nga xam ne moo tiimoon Kaaba gi moo ko indi mi ngi ci barabu sëriñ bu mag bi lu jugee ci maqaama Ibrahima bi mu demee Makka moom lépp luy xemmem téef loo xam ne jàpp na su ko indee sëriñ bi bëgg rek andi na ko bi mu demee ba maqaamam Ibrahima dafa jël la nga xam ne moo la nga muroo andil ko Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti jël pavillon bi nga xam ne moo tiimoon rasulullahi mu andil ko Serigne Touba moo tax na ko jël pavillon ba tiimoon rasulullahi andil ko Serigne Touba ndamul wallahi kon sëñ Gaawaan moom lépp loo xam ne jàpp na ne su ko defee rek mu nekk ndamul yoonu murit nekk ndamul Serigne bi sëñ Gaawaan ci la nekkoon kon noonu gën a góorgóorlu ci farlu lu ñuy farloo mooy farlu yokk suñu taalibe yokk suñu pas-pas yokk suñu jaayante di ndokkal ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman alhamdulillahi alladi amata wa huwa hayyun kenduna khadmata alhamdulillahi alladi amata wa huwa hayyun kenduna khadmata summa salatu ala man fata kullal wara teewul ñu naa in maata wa baxdu moosa dellu sant yàlla julli ci Mustafa Muhammad yilla mboolem murid yi maa ngi leen di marsiyaal